Salam alaikum
loxo yi ci kaw yeah.
loxo yi ci kaw gaay ah. Yes.
salaamaaleykum maa ngi tudd Fallou Seck ñu gën ma xamee si Fallou Siko maa ngi dëkk Unité 8 Parcelles Assainies Fallou laa tudd. parce que maa ngi soog a ñëw si ASC bi indi fee Asiko ñu dem final dama xëy ndamoo ndax lii dafa rafet quoi sa morom yëpp ñoo taxaw ni ñu yëngal fii nii ndax ñun wit leen dëkk wit moo ñu ñor antaan kese lañ xamuñ feneen furul antaan. gars yi taxaw nañ ma de woote naa ñëpp ñëw nañ billaahi woote ñëpp ñëw ñëpp baal yi def ñëw billaahi maa ngi sant sama booy bu baax. man xamaguma de yàlla baax na rek. maa ngi sant sama booy bu baax ak sama waa groupe Siko ñooy ne ay ñoom Damge ñoom Silo ñoom ñëpp maa leen nuyu ñoom Cheikh Kourouma Abdou Khadir Zori sama tonton Pam Tar ñëpp maa ngi leen nuyu sama yaay tamit maa ngi koy nuyu bu baax billahi final waaw ndam laa gis ne dem gañ a ñibbisi incha allah rabbi